ndax jotul waxtu wi ñu tollu fexe ba waajuru xale yu jigéen ñi di jànq si ndaw si toog ngir waxtaane teel a sëy gi xale yi di teel a sëy te teguñu ko ci yoon. tollootuñu fu kilifa warul jàmmarloo ak doomam ngir wax ko dëgg xamal ko àdduna ndax ndaw ñi dañoo ëpp loxo ci jamono ji. ëmb gu teel gi lool ba jaaxal ñëpp te bu ñu seetloo teel a jaxasoo jigéen ak góor moo fi andi feebar gu bari gi di jóge ci wàllu sëy MST maladie sexuellement transmissible sida wala yeneen. ci fukki at ak juróom-ñett jigéen yoo jël kenn ci ñoom xam na góor mu toll ci 12%. ci fukki at ak juróom-ñett ñu ci bari jël nañu ëmb di 19%. résultat yi wone na farlu ci xale yi jot na te li ëpp tuuru. nguur gi sax jël na ay matuwaay ci structures sanitaires yi di barabu fajukaay yi ngir soññ yee xale yi ci teel a sëy baaxul ci ñoom te moytu baax na te ndaw su fa dem des na la xamal lépp lu jëm ci mbirum sëy. foofu nag taxaw temb wax ak ndaw ñi jot na di communication. benn waajur waratul am kersa ngir waxtaan ak doomam faw ñu delloosi seen xel yi. barrière di ñàkk gi am ci diggante jànq si ak waajur yi ngir kersa faw mu jóge fi mooy dimbale ñépp ndax kersa daanaka moo fi jeex ci mim jamono wande ñuy baax ña ngay baax ba léegi.